sikundik day dina jommal na la turbine yéene kaay ne ma xoolal ma diggante gouvernement gu réewum Sénégal ak taskatu xibaar yi seen diggante ñagas na wala diggante baa neexul ñuy daw dàqee loo lambeer yéene kaay bi naan maan diggante bi daal neexul loo ci mënti waxit neexul ma nga mel ni nag teen ci naqu boroom ci digg mbooloo mënoo wokk mënoo seppi sànni te mënoo rey turbine yéene kaay naan maan éditorial bi ñu bokk ñun ñëpp ma nga naan sikundik gi ne jommal na la janoo nañu ñun Sénégal ak njuuma loo xam ne mooy nguur gi ngir taskatu xibaar yi dund ci nan la ñuy doxalee yéene kaay bi naan maan waxtu woo xam ne lu ñu rëdd ñu daal di effacé lu ñu samp ñu daal di simpi ndax nag wax dëgg yàlla am na limite bu ñu war a taxawee tey nag taskatu xibaar réewum Sénégal war nañ xam le ni seen cëggal guy ñoo ko moom ci seen wàlluk éditorial kenn waru leen ca joxoñ wala ñuy wañ seen loxo ngir ñu def loo xam ne bëgguñu koo def wala wax ko ñëpp war a doxalee lii rawatina ñi nga xam ne jàpp na ni tasum xibaar ci réewum Sénégal sa ngéem na mu mel ni dañoo dëkk cim réew moo xam ne ay nit nekkuñu fii tey jii ña nga xam ne dañoo jàpp ne sunu démocratie lañ koo caxat-caxatee ñoom ci boppam la ñuy caxat-caxatee njuuma li ñëw nag mel ni def katu lu baax ndeke yoo lu mu romb yàq di toroxal ay góor ci réew mi te ku yaakaar ne torox tàngee gi nga xam ne ñenn ñaa ngi koy dund du mësa law ba yegg si yow yaa ngi nax sa bopp wala tey jii waa kap ne ña nga xoot ci sunu war ma fas noo yéene jagat-jagatee ñu dox ci loo xam ne buñ ca yeggee day dina mel ni wata waamul frein ñuy jël ay kër taskatu xibaar di leen caxat-caxatee yëral ma wal fajri te njuumali bu demee ba yegg ci tëj ay signalu télévision jël ay taskatu xibaar ne ràpp ci kaso bi dafa fekk ni suñuy syndicat ñun taskatu xibaar yi ñoo deful seenug wareef yor naan kon Serigne Saliou Gueye mi ngi ci kaso bi ñaar fukki fan ak juróom ñett ci tey Serigne Saliou nekk ci biir kaso bi Bougane Gueye Dany ci l'évidence yéene kaay naan kon tey la neex de gouvernement bu président Macky Sall ñaata yoon la tëj signalu Sen TV ñaata yoon la caxat-caxatee suñuy compte ñaata yoon la ñu teg métit goo xam ne deesu ko mën a dund ci réew mi Sall ngaari lam tooro buur géde amul loo xam ne dundaloowuma ko ni ki jaxan na ma ngir ma bàyyi fi mu ne nag taxal l'opposition bi la fas yéene jiiñ opposition bi ñoo xam ne ay nitu fitna lan tribune yéene kaay naan kon waxtu woow F24 daal dinañu dalloo seen dialogue ba dialogue boo xam ne dialogue du peuple lañ ko daal di dippee ñaar ci itam bokk na ci troisième mandat ak yoon wi nga xam ne day daal di doxalee nam ko safee ci réew mi la ñuy waxtaanee Bougane Gueye ci yéene kaay bi naan waa F24 le 22 maa nga France ngir manifester janoog nasaraan ya di leen wax la nga xam ne Sall ngaari lam tooro Bourguédé moom lay def ni ki torox tànge di ko def ni ki ñaawteef ci réewum Sénégal le quotidien naan kon booba day dialogue Sall ba moom ma ngay dox parrainage ba daal dinañ koy jële ca téeméer boo jël benn andi ko ci téeméer boo jël 0,8 maanaam wàññi nan bu baax a baax la nga xam ni moom la candidat war a soxla ngir samp ndëndëm critique yéen kaay naan man coow la ca bëndub teen ba gaaña amul baaga 25 juin réew mi dina yëngu wala ndax nag ñaar fukki fan ak juróom ci weeru juin bii moom président Macky Sall war na jël kàddu wax ak askan wi waxtu wa waa Yewwi Askan Wi nee ñu dañuy amal manifester ci réew mi Walf Fadjri naan leen dara Cour pénale internationale fi mu ne moo yóbbu fitu gaa yi ñuy rëf-rëfi ndax nag ku xalaatul CPI ëllëg lu la neex mën ngaa def ci réew mi wala source a naan du Sall ngaari lam tooro Bourguédé de moom président Macky Sall day troisième mandat fasu ko yéene ci réew mi maa la ko xamal président Macky Sall bu jënoog sénégalais yi daf leen di xamal ne troisième mandat teg naa ko ci suuf ngir dal ak stabilité laa bëgg mu am ci réew mi coow li kay mooy Abdoulaye Daouda Diallo boo moytuul mooy roñ-roñi sampum ndëndëm wax ja nag dafa nekk foofee ndax Abdoulaye Daouda Diallo neexoowul ak waa APR gaaye naan Amadou Ba moo leen gënal Aly Ngouille Ndiaye la mu jege yoo lool ak xalif général des Mourides ak diaspora ba nam fa mel mbaa moom it duñ ko samp coow li moo di Moustapha Ba it ma nga taxaw lu ci mënti am yéene kaay bi dama ku doon candidat ak ku ko doonul président Macky Sall moom du doon candidat bu APR l'observateur naan mbaa APR ci boppam duñ ko seyal ni ki Pastef ndax bokk nañ ci parti yoo xam ne bu ñu toppee dëgg-dëgg ni réew mi di doxee amuñu droit nag nekk ay parti politique ci réewum Sénégal matalewuñ ko Dakar Times naan maan waxtu woowu coow laa nga ca France ba nga xam ne fi mu ne nërmeel nguuru président Macky Sall moo leen soxal France daal Vladimir Poutine mi nga xam ne jege na Sall ngaari lii moo leen métti ndax nag Vladimir Poutine xaritu Marine Le Pen la Marine Le Pen gane si woon président Macky Sall moo tax Élysée bëggu ñoo gis Sall ak i gët ñi ngi dugg ci réewum Sénégal di ruumandaat ay agent yoo xam ne seeni yosa yebal nañ leen ci réew mi ña ngay wax ak nguur di wax ak opposition di wax ak sax waay fipp yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi lee fa yéene kaay naan man booba Conakry day ma nga mer lool ci Sénégal mi nga xam ne dafa jël ay ñoñam daal di dax roñ-roñee yóbbu Guinée tribune yéene kaay naan man terewul Robert Bourgi ma nga naan président Macky Sall am na droit am ñetteel bi mandat ci réew mi ordre des avocats di naqarlu bu baax a baax Ousmane Sonko ma ñu ne ràpp ci këram ndax jàpp na ni ak yelleefam la ñu daal di salfaañe caxatee ko sonal Ousmane Sonko ci réew moo xam ni dëkk ma Sénégal goo xam ne moom Sonko du fi alafuti ci réew mii la fekk baax ñu koy tuñal ci réew mi ordre des avocats naan président Macky Sall ak ministre de la justice lii na jeex Ousmane Sonko bi nga xam ne lépp luy
àqam salfaañe ngeen ko na jeex ci réew mi yéene kaay bi naan maan 1 million ci sénégalais fi mu ne dañoo xiifa mar day taali réew mee ni toll laas yéene kaay naan maan réew mi lu la fi waaye wax lu dul Cheikh Omar Anne moo fexe ba déggoo am diggante syndicat jàngalekat yeeg ministère bi dénk jàng meeg jàngale mi day waxuñu la li am l'info yéene kaay naan kon bomb ki nga xam ni moo waroon tax ren ji njàng mi daal di suuxee Cheikh Omar Anne moo ko décanté source a daal di may xamal ne tey nag laa lay jébbal détails yi ci li nga xam ne moo soxal diggante SAEM jàng meeg njàngale mi xam nga dañoo bëggoon lompañal njàng mi ci njeextal année scolaire bi façon yéene soobuwaat ci grève yoo xam ni maar day taal yi Cheikh Omar Anne naan leen kaay leen ñu pencoo ko bañ ko pencoowee mu xamal leen ni la nga xam ni kuppoon nañ ko ci seeni salaire ndax grève yi dakkal nañ ko daañu leen ko jébbal te képp ku grève wate dootuñu kuppati sab salaire ne leen indemnité yi ngeen di xeex dañ leen koy daal di jébbal wàllug logement yi day daal di jeex ci réew mi fonction publique la ñuy daal di waxtaanal lépp loo xam ne bëgg-bëgg jàngalekat yi la te ñu am ci déggoo fas nañ ko yéene matale laataa l'école di tëj gaaye naan koon waa jàngalekat yi ca jululu nag ministre bi naan leen lañ leen tuumaal ñoo ko def te leer na leen ñoom ci boppam ne ñoo ko def weddiwuñ ko la ca am kay mooy tal ak stabilité am ci réew mi moo tax ñu jébbal leen te la nga xam ne moo ca war ña ngi koy def ñu ne ko élèves yi nga xam ne arrêté nañ leen ci manifestation yi mu ne intervenir naa ba képp koo xam ne mineur nga ci bàyyi nañ la majeur yi nga xam ne nag dañoo def te ba ñuy def ci bitti école ba lañ ko defee loolu mënuma ci lenn la am te des daal mooy dige yi mooy junni ak juróom-ñaar fukk ak juróom ci maître éducation physique ak sportive ñu dugal leen ci collège yi contractuel yi ñu jébbal leen lañ leen waroon jox formateur yi ñu jébbal leen seen ndàmpaay recruter juróom-ñeent fukki inspecteur ubbi benn spécialité lettre arabe ngir ñu mën a bokkit ci concours yi coow li daal mooy yéene kaay bi naan maan dal am na l'observateur naan maan coow laa nga ca Jurbel ñaari équipe yoo xam ne boo métul day scandale laal na ci dañ doon football division régionale benn équipe ba ñu door ko fukki bal ak juróom-ñaar ci dara beneen équipe ba ñu door ko ñaar fukki bal ak juróom-ñaar ci dara ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm